Assalamu alaykum wa rahmatullah al oustad cheikh maodo faye mën nga dugg ci ak sa gan gi ci point yoy ñu wax ñi société bi gedd ñi seeni mbokk gedd waye di len utiliser def len ñu nek manam ay industrie di dund ci ñom ak lepp lo xamne ñu ngi koy jëf ci ñom waye rewatina fétichère yi nga xamne ñom ñodi défar lepp lu jëm ci walum jabar wala bo bëgg def nit ki milliardaire wala bëgg ko def nitu mbolo wala bëgg lu muy xaccio mu man ci jot yi yépp dañuy utiliser nit ñi nga xamne yalla mo leen mankil ci suñuy bëtt te suñuy xol wala bok ci suñuy baatin xamuñu ndax yalla daf leen mankil ci momum deet ko defé kon waxtaan wi lañu bëgg ñu waxtané lan mo tax nit ñi fonku lool ciiri ñi ma tuddu mo xam dof la mo xam ku gumba mo xam ku lafagn mo xam ap pouné lan mo tax seeni cieur ñukoy dag di ci def seen fétiche waye tam seeni mbokk lu tax ñu gedd len ci société bi société bi yépp len gedd waye nak ñom lañuy utiliser pour mëna dund ci kaw suuf té bo démé ci l'occident lolu amut cheikh maodo faye sa gan gi lan nga koy laaj ak ci lan lañuy ci inshallah taala kon bismillah mun gene mun gene assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Aboubakar Diallo jeureuf ma ngi jot legui professeur Djibi Diakhaté xeyna problème heure bi mom lañu xawlu wona déggo bam néma won fañ lañ man nañu tambali motax ma dal koy yonne message legui nako dans 5 minutes waye xamna bu fekente né Djibi Diakhaté comme mi ngi ci bir groupe bi bu déggé sama audio bi rek man na dal di tabbi liñu waxtane moy société bi moy penci mi amna ay ñu seen xel wañéku wala fa di leen wax ay dof ñu nek ci mbéddi ñi nga xamne tam dañu am ay lago ñu duppé len ay handicapé ci handicapé yu amna ci ñoo xamni duñu gis ñu duppé len ay aveugle monam ñi nga xamne dañu silmaha manam penc bi ñu len béré ñu taxawal ci mbéddi ak ñu len ñakalé fayda ak jëfëndiko gu ñu len di jëfëndiko rawat nak ñi ñu duppé albinos moy pune yoy yépp nak ak suñu digënté société yu melni Afrique gi ak Europe ñom nan lañ ko jàngaté ak liñ len di jëfëndiko ak sociologie ñom ñi nga xamni ñoo jangoon penc mi ak nit ñi ni ñi xalaté nan la ko Djibi Diakhaté jangate kon loolu lañu wara waxtané kon nak professeur Djibi Diakhaté bu féké dégg nga sama audio bi nga daldi tabbi ci biir ñu daldi dugg ci waxtaan tan assalamu alaykum mbokk yi ma ngi nuyu ñepp ci seen tour ak seen sante bi rafetlu bu baaxa baax invitation bi seigne Maodo Faye ak seigne Diallo biñ ma defal di rafetlu aussi taxaway tour bi ak liggéey bi nga xamni mom ngeen liggéey jëm ci chambar ay problème yo xamné dafa intéressé askan yépp dafa intéressé aduna yépp jërëjëf ma ngi ziar ñëpp di nek xamna bop mom ma la wax sax mu xawa dag non wa kon ala Djibi Diakhaté kon professeur Djibi en tant que sociologue kon man nañu tambali waxtaan wi bon premier point bi mom moy xam nga ñetti tombe lañ wara waxtané parce que pour ñu gagner du temps on n'a pas besoin de se présenter parce que ñu bari xam nañ la xam na né jàngalé kat nga ci jàng yi gëna kawé ci biir Sénégal universitaire nga également gis na la ci association yu bare fu xale yi jëm même ba ci walu donga daara yi da nga ci wax tombe yu bare nit ñi dañ la ci interpeller dafa am ñetti jëm yo xamni dañu nekk ci biir Sénégal am leen société bi gisé moy ki nga xamé né les handicapés en général handicapés yi pardon ñi melné ñi xam dañu silmaha al pune yi ak ñi nga xam tam dañu takal ko seen xel ñu gis na dal buñu duggé ci waxtaan yi ñoo ñu dal ni leen tax askan wi nga xamné manam dañ leen xawa dal melna lu boddi yow lolu ban jangat d'abord en tant que sociologue mom nga ci ñëk am ñu doga nak dugg ci question may ben par ben jërëjëf señ Maodo ci laaj bu am solo bobu xam nga dafa am ben contradiction bo xamné suñu société bi pour nga lijeenti ko da fay xawa jafé bu ñëk moy dañu nekk ci penc mo xamné boko dello ci aada ak ciosan nit dañ ko doon jox cër ndax doomu adama la manam même ci suñu aada suñu ciosan waxuma le nit mais lepp lo xamné dañu japp ni dafa am bakkan dafa bokku ci environnement bi dañ ko doon jox cër ba taxna boko neexol amna ci yenn xéet yo xamni dañ nan mala bi duñ ko jëfëndiko ndax dafa bokku ci ñom ba taxna yenn garab yi duñ ko nango dag parce que dañu japp ni garab bi dafa am solo garab bi dafa am roue à la limite sax donc dafa nekkon de quoi yo xamni dafa nekkon ay société yo xamni dañu joxone cër lepp lo xamni japp nañ ni yalla mom moko bind donc ci kaw lol tamit ñu jox cër mbokk xam nga boko dé xol suñu dekk way tour ba muy nekk touru mam ba dekk ba sanc dekk ba la
lolou mo indi ay keur, ay keur Ndiaylo, ay keur Massar, ay keur Mbaye Fall, wala ay Ngeyen, wala ay Ndiayen, wala ay Ndioben. Bo demé ci ñeneen ñi koy wax ay Saré, wala ñi wax Wouro, lu melni Wouro Sogi, moy ñi ton ñi wa keur Sogi, ñeneen ñi di wax Kunda, si c'est Kunda, Touré Kunda, Tamba Kunda, moy ñi sante Tamba dekk fa. Donc ñin li ñu xamone moy dekk way mbokk la. Légui naka lañu bo jappé lol donc da ngay gis ni ci pench yoy dañu mësona jox cër lépp lo xamni da fay dund rawati na doomu adam bi nga xamni da ngay japp ni sa mbokk la wala fi ni nit ni tay garbam sérieux ni aucune au pagoun yow ya ma gëna xam lolou Maodo Faye alpulari ni né do ko badu légui naka lañu mëna def nak ci ñoñu nga xamni lolou lañu gëm dem ba jëmmi jamono ñi bëddi ñi nga xamni dañu am laago xam nga lolou contradiction la manam lolou la lay wax ni fa la problème bi né lolou lañu wara lamb pour xol lu mu doon jërëjëf professeur Djibi Diakhaté xamna né dama lay bay fa nga gëna développer ay question rek lay duggal ci biir parce que jëmono yé lañu gën sax jëfon nañ fi ño xamni danaka dañuy yëngu ci walu politique ñuy jappanté ci ben ciow naan yama yëndu won Pune bi ak yu démé nonu donc pratique traditionnelle wala pratique occulte wala c'est pas occulte mais religieuse yi nga xamé né dañ koy jëmele fofu jëm ko ci walu ñaan ak yu démé nonu ba ci silmaxa yi loolu fi man ngeen ci dikkal ci ben jàng bi ci dess Alhaji Maodo moy setu bi mu duggé ci suñu pench mi dafa changer lu bari té setu nak tuba bi ko fi indi ci jëndu ak jaayu jami jëndu ak jaayu jami ci le tuba bi indé jox cër jëm doomu adama parce que bu len ko faté tuba bi bu mu daan ñew da daan indi ay setu daan indi yu melni ay fétal daan indi lu melni sangara bu ko joxé nak bour yi fi nekkon ñu jaay ko ay nit yu am doole nit yu am katan alors fofu lañu commencé di wax ay ki am na katan ak ki amul katan ki am na ñëk ki amul ñëk té ñëk bi yépp nak ñi ngi ko dello ci katanu jëm doomu adama setu duggu ñu jox ci ñu commencé jox cër suñu jëm suñu yaram lolu tubab bi nek na ben ndëgg sërëx bo xamni moy setu bi mu duggé ci esclavage ci commerce triangulaire nga xamni bi mu duggé dafa yobbu nit ñi légui ñu jox cër seen jëm jox cër seen taxaway seen yaram alors que bu jëk lolu ci boko dé xol joxé wuñ ko won cër bi nga xamni jox nañ ko ba nga xamé ni jënd ak jaayu jami duggu ci benen laaj bi tam xamna boy développer bo ci xéré nga gën ko yaatal professeur mom moy li tax le fait que ñu marginaliser ñi nga xamé né man lañ leena téggane dal askan wi daf leena won ginnaw moy waxna ko légui moy ku am lago li handicapé yi mo xam silma xala wala ko xamni ki également dafa nek ko xamni ki Pune la et surtout pratique yi nga xamé né dañ ko def ci Pune yi di ci def ay ñaan ñi bëgg falu ak yu démé nonu yeen en tant que sociologue yeen loolu nan ngeen ko jàngaté té bu ron ci société occidentale bi bu ré ci Europe ñom ni ñu jappé ko dof wala ko xamni ki dafa gumba bokul ak ñun africain yi ni ngi ko bokké ni ngi ko jappé rawat na sénégalais ci lay professeur da fay def ay développement jogé ci kaw pour ñew wax pinch yi ak société ak tuba bi biñu fi nekké ni def dal ba coloniser ñu ba yobbu suñu xel yi fi waye nak ñi ngi jëmoon ci waxtaan wi deug xamna mom xam intellectuel da fay nakare waxal ndax day développer rek dañu jublu rek ci ñetti element yoy nga xamne askan wi niñ ko gisee te yeneen bu re tuwa bi ñom luñ ko jappé nonu xamna professeur du ñak mu tambali nak duggu ci tombe waw señ Maodo bo xolé nit ki yeen say yeen explication yi bu fekke ni dafa wessu xelam daf koy jox ay yeen gëm gëm manam yeen say nga jëm dara ci sa xel dem ba sa xel seuss amo ci explication ba nga soxla bu boba nak nga commencé bayyi sa imagination muy dem ci kaw imagination bobu lañu japp ne Pune mom bo mo gëna gaaw ci ay cërem ci am ci lu melni yokuté pour am ci ak falu lool nak du Sénégal kété boko dé xol Afrique de l'Ouest yépp dañu xawa gëm loolu ci Pune yi bu ko défé yu melni ay élection bu jupsé Pune yi dañuy lottu lool parce que ñen ñi dañuy bëgg teul ci ku Pune yi jigen ñi wala ñu goor ñi sax parce que dañu leen japp né bo joté ci mom ci dara rek mën na am fal gi ngay wut di ngi am donc loolu ay gëm gëm la yo xamni Afrique de l'Ouest tassaro na ci lool mu ba comme ni mala ko waxe rek dafa bayé ko suñu gëm gëmu ciéddo yoy nga xamni bayyi wuñu donc syncrétisme religieux bobu ba légui da fi né bi nga xamni mom mo ci def moy ki di borom xam xam bi ñuy wax Michel Foucault da fay wax dans essai sur la prison surveiller et punir da fay wax ni prison dafa am ñaari façon dafa am prison buñu tejj ak prison buñu tijji prison buñu tejj mom moy rebeus biñu tijji moy bi nga xamni yow yaangi ci biir pench mi kenn tejjula waye ci prison nga ne mom laal doon wax legi dañu japp ne boko dello ci demb
dañuy japp né ñi nga xamni dañu am lago dafa melni dañ leena tej ci prison buñu ubbi manam amna luñu def ñu tej leen ci prison buñu ubbi lool nak ay gëm gëm la won gëm gëm ni sa mam amna lu mu def sa yaay amna lu mu def wala yow ci sa walu bop amna lo def lo xamni ñaawteef la té que prison biñu la tej nak moy loolu moy lago bobu ñu la tek loolu gëm gëm la won bi nga xamni mom mo ci dess moy nak légui suñu jëf jëf yi bop mom moy ndariñ manam liñu japp ni mom moy ndariñ mom moy matériel loolu la la wax té liñu japp né té boko dé xol bu féké né ki nga xamni dafa am lago daf ko am ba paré yor dañu japp ni amna ndariñ koku amul problème mën na la jox exemple Salif Keita légui Pune la yalla jox ko amu aduna cër bu reuy lañ ko jox dëkk ba mu né mën nga ci gis ñeneen ak ñeneen mais bu féké né nak yow yalla dafa def ñu bédd la parce que pour nga mëna jot ci yeen yi da fay jafé parce que fa ngay jangé fa ngay bërepp ba ngay liggéey fa nga wara mëna gorgorlo ba sutuklo fofu ta dañ la fay bédd mo motax yeen tay ñuy xawa am jafé jafé ci jot dara bu boba nak dañ nan amo ndariñ moy yoro dañu nekk ci pench bo xamni yor rek mom moy jox cër doomu adama alors lool dama koy wax ci français ni dans nos sociétés actuelles ceux qui ont sont ceux qui n'ont pas ne sont pas ceux qui donnent ordonnent et ceux à qui on donne se subordonnent lol nak ab société bu fa tollé ñi nga xamni dañu am way lago bo maytul dina jafé lol ci ñom pour ñu mëna leena jox yeen cër professeur bëggo na nga léralal ñu lan nga tuddé document de politique familiale xamna ci tubab nga ko wax manam document de politique familiale xéna mbir mo xani mi day teureliinu ci walu politique bu jëm ci walu njabot gi lolou nga leral ni ko donte am nañ ministère bi nga xamne mo wër walu famille ndax ci bir famille ci la dox bi nek ci la pone bi nek ci la gumba gi nek monsieur makhabi ñi am lagu yépp ci famille bi lañ bokk tam to ministère bobu nak bu fekk amuñu document de politique familiale war nga ndiko ñu lay ñaan nga gën ko leral en tant que sociologue benen bi ci tebu tam da nga wax lu am solo moy né fi ñu tollu ni lagu gi ma nga tambulé ci kër ya ndax ci kër ya la xel yi lagu ndax bu agul sa xel rek lepp ndax yeen da nga jang mbiru xel ak mbiru xalat nit muy doxale légi nak man lolu laaj bima ci bëggona tofsal moy lan moy dox kon suñu digënté ak occidental ak occident pardon europe ñom niñu yërmandé yu ñu am le fait que ñu classifier ñi nga xamné dañu am lago yoy la wul leen mettre leen ci condition yu baax té ñun danaka ñun lool dal dafa mel ñun fofu dañ ci am lago ñun tamit pour mën leena gëna considérer dal manam par rapport ak europe ñom niñu jappé seen silma xeyi ñi nga xamné dañu am handicap ak yu démé non waaw lolu nga wax mom mo am manam lolu boko gisé da fay fekkene mu am ci nguur gi ay institution yu ñu tek ay teureul yi ñu tek yo xamni mom moy saytu lolu mom mokoy liggéey manam lolu ci document de politique familiale bobu ngay wax nak lolu daf cey nek element bu am solo manam nguur gi taxaw ni keur ni lañu bëgg mu tebbo ni lañu bëgg mu bindo ndax dañoo am société bo nga xamni fi lañu bëgg mu jublu fi lañu bëgg mu yegg té pour mu yegg fa li nga xamni mom moy cieslaye moy kër gi parce que kër gi mom moy ci ngay ñëk daj boy jëm ci pench pench bi ay kër ñom ñoko composé donc da ngay tambalé ci kër gi bu ko défé ñu ni kër gi nak taxaway bi lañu ci sentu mom lañ ci bëgg mom lañ ko bëgg waajalé bu ko défé kër yi nga xamni njabot yi nga xamni dañu am ay jafé ni lañ leen bëgg jappalé té buñu leen di jappalé li mo tax ñu jappalé ci lañu bëgg ñu def loola façon yarim bi mom lañu bëgg ñu def ko ci suñu ay ñoñ ci rawati na suñu ay ndaw yi nek ci biir kër yi loolu mom moy document de politique familiale nga xamni nak loolu yëpp da koy jël nak ni ma ngi koy orienté ci man ni ma gisé sama aduna mu nekk sama aada sama ciosan nak samay gëm gëm samay baax yi nga xamni mom mo nekk ci sama pinch loolu naka la koy jëlé ba cipp ko xamni da nga yor kër nek borom kër loolu dang koy jël diko doxale xol nak ak chef de quartier yek chef de village yek maire yek yu demé non naka lañuy liggéeyé ci lolu ba ñepp teunku ci lolu ba yépp manko ci lolu ba nga xamni djublu way bi la kër yi am lolu mom mo amul lolu nak bu fekké né amul jafé bi ni indi mom moy ku nekk li nga xalaté rek nga koy défé alors légui nak bu fekké ni ku nekk nako xalaté nga koy défé ci dëkk bo xamni ndariñ mom moy amu aduna manam ñi nga xamni amu aduna yaakaaruñ ko ci ñom dañ leen di bëddi dañuy sonn donc loolu mom mo indi problème ñi nga xamni moy ay way laago lañu ay poone lañu ay ñu taago seen sagolo ñoo ci déme non loolu dafa nekk lo xamni problème bu reuy la bu am ci suñu penci maintenant amna possibilité ñu trouver ci solution amna possibilité ñu xol yan terelin lañu def ba
lo tek yoy ñu tek dundu bo xolé la loi d'orientation sociale bi nga xamni Sénégal voté nañ ko muy xaar le décret d'application moy naka li ñu mëna def nak ba jox cër ñi nga xamni ay way laamu lañu parce que dañu dem ba gis ni tardel société bi dafa bok ci ñenn ñi nga xamni mo ron nañ ci mëna duggal seen loxo seen xalaat ci dëkk bi ni muy doxé nga bëdd leen loolu da fay indi lo xamni da fay tardel dëkk bi da fay tardel dëkk bi ni muy doxé da fay tardel dëkk bi ni muy doxé parce que loi d'orientation sociale bobu effectivement bañ ko tambulé ba légui application bi xawna descendi amna sax carte bo xamni bi sax dañ leen ko joxé bo xamni bi égalité de chance lay doon ñom lay rek ndax yu bari bari ñi nga xamni amnañ laago ñu mëna yegg fofu la mais sama laaj bi xamna peut-être donc ko xawa ki tuti moy manam ba tay rek par rapport ak occident rewou toba bi ñom buré ñom la tay ñi fa mel nonu taxaway bi ñi am ci ñom niñ leen di protéger niñ leen di taxawoto ñun loolu mënuñu ko def ndax question de moyen la dañu amul moyen wala question de culture la wala toba bi dañu ëpp alal motax ñu mëna def loolu te ñun mënuñu def loolu wala question d'éducation la wala lu nekk ci bop nit ki la wala merci beaucoup. Est-ce que man nañ considérer né manam lan mo tax bo considération yenn yi di am par rapport ak ni nga xamé né dañu nek ci ba société bi comme handicapé yi comme ni nga ko waxé légui buñ leen limé sil makhabi poné bi ki mën ta dox ki takal ko xélam lan mo tax souvent ñu am regard bobu ci ñom manam lan mo tax nit di def ci xélam né ñi ñom dañu wara fété né rek. Est-ce que lolu question culturel la waxal dafa nek suñu ada suñu ciosan comme ni nga ko waxé légui wala bok ma dexeñala ci encore une fois benen laaj ñu som pratiquement 15 millions à peu près 15 millions d'habitants waxan fukki millions ak juroom ci ay doom adama mais bo setlo neew na dekk boy dem te ñoñu do leen gis te bo leen gisé souvent dañu nekk ci wetu trottoir wala ñu tok ci ay suufu garab mais do leen di sax ci yeen mbolo yu solennel yi bo demon tay lu melne gam wala magal da nga leen gis ñu xawa mais toujours dal dafa melni ñu dafa ben suuf bu leen yalla wutal ci ben ci bir suuf rew mi lool nang ko ko meuna jang dafa melne professeur dafa xawa japp wala nga xamne dafa nek ci makan mo amul connection ndax limi wax lepp dafa mel dafa nek ci auto wala mu nek ci ay mbir rek bu fekenteene fek 5 minutes répondre rek ñu man ko comprendre ni waxtan wi ba fatali rek la waxtan la waxe waxtanu penci mi la xeyna diine mom lepp diine gi ci meed waxtanu diine c'est vrai que nak diine ci la lepp nek xajorna lepp waye li waxtanu societe bi la ak ni penci mi di doxé mo taxon ñu wo ben sociologue muy suñu xarit di suñu wëlëré yag nañu dajé ci ay mbolo mak mom ci waxtan yu démé ni ci ay conférence ak yeneen mbir moy nit ku bax la di sama xarit xamna nak peut-être li tax moy yeex tontu ni xeyna peut-être dafa nek ci ay mbir rek ndax ñoom moom seen mbir lélé non lay tuddé mais de toutes les façons ñi ngi taxerlo rek ba xam dana dikat wala dét bu féké dikalu tam ñu dogal ko ngant rek. Assalamu alaykum modo maangi ni maangi ni légui ci maangi taxerlo laaj bi mais maangi fi maangi ni c'est vrai mel na amna ñaari laaj wala benn laaj bu mala bayil ci kaw soko gisee nga revenir ak ci inshallah benen bi ci togu tamit mom moy ne legui amna ben way la gi ci Senegal bu tuddu Ansoumane nga xam mom toujours fo dofi nek rek mo len di défendre ak yu démé non mais duma gis mu gouvernement bi xoromal ko dal waw da fay kaas nan dofi ci mbedd mi dañ leen wara ki waru bu leen ramasser dañ leen wara yobu dalal xel etc mais duma gis legui bari jappale won ko ci ndaysan wax deug yalla doyna war lol waw Seigne Maodo xam nga société bo moy doxé non gëm mom moy doxé non mom moy def ci doomu adama lo xamni da fay yaakar yi li mom mo am manam da fay nek ko xamni dootu ci am benn sikisaka da fay japp ni lool rek mom mo am amul leneen gëm mom moy def lool lu kémané la mais non la gëm di démé légui nak dañu gëm lool dañ ko def ci suñu biir def ko ci suñu ay suñu fu yar ci suñu ñooñ xalé yi maggi ci lool ba nga xamni dañuy jappane ki nga xamni dafa and ak labo bokul ak ñom len tolowul ak ñom len warul donc lool nak bu ci nit ki magge da fay jaxé nga dindi loolu ci bop bi parce que problème xel la problème bop la problème gis gisu aduna la nit ki dem ba tollu fofu leppam da koy jël teunku ko ci loolu donc ci yar la ci société ni mu bindo la ci ay xalaatine la ci ay tereline la motax nak affaire bi profond nga xamni liñu wara laal dafa wara bari
Oui, professeur, xamna laaj bi malé laaj ni ça c'est un peu personnel mais xamna ni yow jang nga mais jang toop mom nga gëna fessel sa jang donte xamna ni sax amna lo laal ci dara bari na wala bari wul mais dama gis lu bari bari ngay cité Cheikh Moussa Ka en tant que sociologue yow nan nga jangati Cheikh Moussa Ka parce que souvent da la wax ci waxe Serigne Touba lu bari bari mais dama gis la plupart de tes propos souvent da ngay def ci mom ay allusion xolaale ci mom del ci mon exemple Cheikh Moussa Ka néna lolu lan mo la jéxal ci mom lan mo la attiré ci mom lan mo tax parfois ngay jël ci mom misal yoy jërëjëf Seigne Maodo dama don déglu bu baax ben kilifa bu tuddu Cheikh Ahmed Tidiane ci Al Maktoum yalla nako yalla yobbu aljana muy wax né tum ranké ma ngay tambalé ci ba nga xébé sa bop man nak lolu dama ci japp ni njangalé mu reuy mo ci nek tum ranké tambalé na ba nga xébé sa bop manam yow mëno dem jangi ci réewu tubaab yi wala réew bu mën ci doon daal di ñëw nag fekk ne mag ñi am na luñ fi bindoon bàyyi ko fi te loolu yàgg lool boo xoolee nag ñun yàgg nañ ci ay université damay wax ni suñu école yi njëkk moo nekkoon kër yi ñu fa daan jàngale doon jàngal nit ñi xam-xam doon leen jàngal métier ci biir kër yi ginnaaw gi bi diine l'islam ñëwee ñu créé ay daara créé sax ay université yu mel ni université bu pire université Sankore tubaab bi mujjee ñëw indi fi dara ñu taataan ko bëgg a fàtte li fi nekkoon loolu yëpp loolu moom mooy tubranke kon dafay baax ñuy gën a làmb njàngat yi nga xam ni njàng yi nga xam ni mag ñi jàng nañ ko bàyyi ko fi gën koo xam gën ko di ko jëfandikoo bu boobaa rek dinañu xam ni li ñuy bëgg a réere mbir di yootu leneen ab tumranke la ci ñun benn complexe loolu nag dafa laaj ñu taxaw xeex ak façon complexe yooyu dellu ci li nga xam ni dëgg-dëgg moom la ñu moom tekkiwul ni dañoo war a tëju waaye ñu dellu ci li ñu moom li nga xam ni moom mooy suñu mandarga li nga xam ni mooy suñu identité loolu dafa nekk loo xam ni dafa am solo te identité nag du loo xam ni looy wax rek la da nga koy delloo ci li nga xam ni moom nga moom yàlla def na ni bu ma demee Evry muy université d'Evry bi nekk Paris ma fay joxe benn cours anthropologie africaine bu may lim suñu mag yi fi nekkoon li ñu jàngale ñenn ñi bokk li ma xam li ñu ci jàngale ñoom nasaraan yi dañ naan waaw yéen kon lu tax ñuy gis ñu leen di gis fii ngeen di ñëw di ci jàng si yéen di ngeen di wax nii ñun dafa am solo lool si ñun man leen waaw xeetum tumranke rek la loolu xeetum tumranke la moom la Joseph Kilzer boo bind ci téere bi mu tuddee la nat des autres maanaam basangu ñeneen ñi nee na bis boo bàyyi sa basang dem di yóoti basangu jàmbur boo demee di nga gedd parce que place bu gën a baax du la ko nangoo jox moom moo cay toog nga gedd dem di jëliwaat sa basang fekk nag ka la gën a xam sa valeuru basang jël na ko dem ak moom nga tumranke tumranke boobu si Ahmed Tidiane si Al Maktoum di wax moom mooy loolu man je crois que dafa am importance tey ji ñu delluwaat ci loola gën koo làmb gën koo jàngal suñu ndaw yi gën cee nàmpatal suñu bopp man de taxawaay boobu laa am te yéen tamit nag ngeen ñu ciy dimbali yéen Maodo ngeen ñu ciy dimbali bu baax a baax a baax parce que ñu ngi leen di suivre bu baax a baax a baax comme ni nga ko waxee léegi ñu ngi bokk ay waxtaan di bokk ay jataay ñu ciy jàng lu baree bari bari di def ba ni nekke ne kon ñun am na tànk buñ doon doxee waaye am na beneen tànk buy soox donc tànk boobu il faut ñu dox ci Mao Zedong da doon wax ni boo bëggee gaaw sa dox gaaw da ngay dox ak say ñaari tànk maanaam ñun nag boo ko defoon benn tànk la ñuy doxee te benn tànk boobu sax moomuñu ko tànk boo jàmbur la loolu nag moom mooy laago dëgg te ci foofu lañ toll. Dëgg la professeur Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si Al Maktoum nga dëgg de moo ko waxoon ne tumuranke ngi tàmbalee ci réeré sa bopp ñàkk xam sa bopp ci la tumuranke tàmbalee très bien en tant que intellectuel en tant que universitaire loolu dañuy dinañu neex lool loolu nga ñu fàttali ci bañ a fàtte université yi fi nekkoon lu mel ni université pire bi nga xam ne nekkoon na fi dans les années 1700 et quelques 1786 xaw ma 97 donc mu yàggoon lool ci biir Sénégal Ndiarème nekk fi Kooki ba sax ruqu Kooki ndax léegi ci daara yu mag yi laa ko boole man ndax daara rek la waaye yooyu yëpp di ay daara yoo xam ni ay kilifaan fay génne loolu boo ñu ko waxee dañ ciy kontaan lool mais de toutes les façons est ce que jàpp nga ne danañ dem ci beneen société boo xam ne bi daañu dem ba considérer handicapé yi comme ñoom ñun ñëpp ñoom même point d'égalité comme liñ koy waxee est ce que yaakaar nga ni Sénégal mën nañoo dem ba yegg foofu ci considérer ñu nekk ci ba société bi handicapé yëpp selmaxa yi dof yi yëpp dem ba nit ñi jox leen considération bi war ci ñoom professeur laaj bi ma lay laajaat moom mooy sociologie mooy lan yow boo ñu ko doon maanaam njàng moomu soo ñu ko doon firil tey ne maanaam sociologue xam nañ ko mooy kii def loolu mbir moomu leen est ce que sociologie mooy étude de la société maanaam jàng société bi wala c' est l' étude des comportements des personnes qui ont composé la société maanaam les personnes qui composent la société ndax loolu moom mooy sociologie
Voilà, sociologie, moi, étude des comportements des personnes qui composent une société donnée. Est-ce que l'on moi, sociologie, voilà, l'an, moi, c'est sociologie. L'acte de l'idée, question de l'acte, parce que l'on moi, il est moi, idéal. Mais l'acte de l'idée, c'est éducation, c'est curry, l'acte de l'idée, c'est éducation, c'est école, l'acte de l'idée, c'est éducation, c'est d'arrêt, c'est association. Mais yenn say seug mawdo fang ko foggé wul sax dang fay fekk gëm gëm yoy fang ko foggé wul ci nit ñi nga xamni japp nañ ni yegg nañu fenn fi xalaata duñu yenn yi melatu ñu nenn yi dang fay fekk ay conception yu mel non donc vraiment laaj na liggéey en profondeur ñi nga xamni tamit ñoy njiit yi ñu am politique bu clair jëmele ci ñooñu mais do nek ba élection juk ci rek nga soxla ay voix jégué len wax len buñ ci paré nga dem déglu jublu ci lenen wala nga wo ñenn ci ñom ñaar wala ñet ñi nga jox leen conseil ñi et cetera ñi ci def nga bayi leen noonu loolu tamit du solution donc laaj na liggéey boo xam ne liggéey en profondeur la dafay laaj vraiment benn li may tuddee insurrection mentale maanaam ñu jóg fipp nag fipp ci suñu bopp daan ni lii jaaduwut waratul mën a nekk bu ko defee ñu am beneen façon société gis nga Aminta Tawfal li muy bind la grève des bateaux dafa ne gis nga yalwaan yii société bi ci boppam moo ko bëgg maanaam bis bu ñu toogee ba ñi yalwaan daal di grève bu boobaa di nga gis nit ñi am problème kon dafa mel ne ñun ñoo am problème ci suñu wàllu moom donc problème boobu dafa laa ci liggéey bu xóot dafa laa liggéey bu sori te fépp nañ ko koy fekk ci ñoo xam ne dañoo jàng ba ni ar nga ciy fekk yenn conception yi yenn xalaat yi donc dafay laaj liggéey boo xam ni liggéey en profondeur. Jërëjëf professeur mais pourtant même ñi yalwaan dañ leen xaw marginalisé ah xam na foo xam ne fii am na bët bu leen société bi di xool. Loolu nag man moo ma xaw a jaaxal lool ñaare sax souvent ni ñuy ndax ñi yelwaan am na ñoo xam ni ay dong lañ mais am na ñeneen ñoo xam ni itam xëy na dañoo am laago waaye boo seetloo ba seetlu dong bi yelwaan nag laago bi yëpp la société bi boole menn ci menn pax loolu nag xaw ma yelwaan ci mafam moo demee noonu xaw ma dafay dañoo jàpp nag ki yelwaan dafa ñàkk fayda wala yu demee noonu en tout cas doy na waar mais nga dikkal ñu encore ci définition sociologie. Bi ci togg mooy professeur est ce que yaakaar nga ne handicapé yi nga xam ne mënuñoo dox nga xam ni ñu yëkkee escalier yi dem ci ministère yi dem ci office yi di liggéey est ce que yaakaar nga ni fi ñu toll ni gouvernement bi am na programme pour dugal leen ci ministère yi fi ñu mënta yegg ñu fexe ban yegg fa jox leen ay jumtukaay jox leen ay moyens ñu mën a nekk ci office yi mën a liggéey ci bureau yi wala yu demee noonu est ce que loolu yaakaar nga ne c' est vrai que am na benn programme bu gouvernement bi taxawal wax nga ko léegi ndax loolu yaakaar nga ne daan ci yegg. Bu fekkee ni amul benn société civile boo xam ni ñoom mooy laago yi ci seen bopp ñoom ñoo ko créel sa seen bopp mu am doole dina jafe ñu jot li ñu bëgg lépp donc il faut mu am société civile forte boo xam ni du nekk affaire élite ñenn ñoo xam ni ñoom ñooy dem ci séminaire yeeg ay affaire yu demee noonu ña nga xam ni ñoo nekk ci kër yi nekk ci gox goxaat yi ñoom yëguñu dara ci li xew loolu du rek le problème il faut mu am une société civile bu am doole bi ñu def tamit mooy ci formation bi ñu bañ leen a beddi man d' accorduma ci ay école boo xam ni ñi dul gis rek ñoom ñoo fay jànge wala ñu amul possibilité dox rek ñoom ñoo fay jànge parce que loolu beddi la école dafa war a nekk inclusive ñu bokk ci école bi ak ñëpp ñu def condition yi nga xam ne dinañu mën a déparendoo ak ñëpp bu ñu waree yéeg escalier mu am ramp bu ñuy yéeg bu ñu waree bus bi da leen di yóbbu ñu tegal leen bus yoo xam ne day am condition yu leen ci teg loolu moom mooy li nga xam ne moom lañu war a def mais loolu yëpp pour mu mën a sotti il faut mu am une société civile boo xam ne ñoom seen organisation yi dafa nekk organisation yu law dem ba ñëpp ñi nga xam ne war nañ cee bokk ñu boole leen ci bañ cee bedd kenn bu fekkee ni amul benn société civile boo xam ni ñoom mooy laago yi ci seen bopp ñoom ñoo ko créel sa seen bopp mu am doole dina jafe ñu jot li ñu bëgg lépp donc il faut mu am société civile forte boo xam ne du nekk affaire élite ñenn ñoo xam ni ñoom ñooy dem ci séminaire yeeg ay affaire yu demee noonu ña nga xam ne ñoo nekk ci kër yi nekk ci gox goxaat yi ñoom yëguñu dara ci li xew loolu du rek le problème il faut mu am une société civile bu am doole bi ñu def tamit mooy ci formation bi ñu bañ leen a beddi man d' accorduma ci ay école boo xam ni ñi dul gis rek ñoom ñoo fay jànge wala ñu amul possibilité dox rek ñoom ñoo fay jànge parce que loolu beddi la école dafa war a nekk inclusive ñu bokk ci école bi ak ñëpp ñu def condition yi nga xam ne dinañu mën a déparendoo ak ñëpp bu ñu waree yéeg escalier mu am ramp bu ñuy yéeg bu ñu waree bus bi da leen di yóbbu ñu tegal leen bus yoo xam ne day am condition yu leen ci teg loolu moom mooy li nga xam ne moom lañu war a def mais loolu yëpp pour mu mën a sotti il faut mu am une société civile boo xam ne ñoom seen organisation yi dafa nekk organisation yu law dem ba ñëpp ñi nga xam ne war nañ cee bokk ñu boole leen ci bañ cee bedd kenn.
sa kon professeur ci question bi rek ci lañuy daldi bi ngay duggal ni ci lañuy daldi jéxalé ñi nga sant ñepp di gëreem ñepp ndax wax deug yalla ñi ngi lay téelu yagga yagga té xamna né amulo jot kon rek xamna dañ lay bayyi rek nga daldi duggo daldi taggo rek mu daldi jox mbokk yi ñoon déglu yépp nak ñi ngi leen di sant bu baaxa baax di leen gëreem tay dafa am ay jàngat rek yu ñoon def ci comportement ak yena nekkinu askan wi ak wote yi ci am yalla tek yena natt yi ak yenen penc mi kon ak yenen dund li ci penc bi kon nak professeur bo dugaté rek nga taggo nuyo mu jeex wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala ñi ngi sant ñepp di leen gëreem wa barakaatuh waaw jërëjëf señ Maodo jërëjëf man amna contenté lool bokku ci sen débat bi je crois que débat bu am ndariñ la bu am solo la té wax deug yalla contenté na trop di le féliciter yow tamit señ Maodo di féliciter sa taxaway té lool mom ñëpp xam nañ la ci wa réew mi yëpp xam nañ la ci aduna bi yëpp xam nañ la ci sa taxaway bobu surtout nak ci objectivité bi ci neutralité bi ak ci générosité bi je crois que lolu amna solo trop lolu mom ñepp xamé lan nañ la lolu yalla la yalla gëna dëgeural sa taxaway bi ci dess moy gëreum ñi nga xamni ñom ñoo nekk ci xadra bi yépp di nuyu sama bokku Diallo bobu nekk Italie donte sama jam la rek mom mais wax deug yalla rafetlu na bu baaxa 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 baax yalla leen ci yalla bayyi yag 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 ngeen di yag waxtani ay thème yu am solo yu melni jërëjëf